moy askan wi yow askan wi yow lay waxal ndax ya ma ñor yow askan wi nga xamne la ci upp ci yow amul pété dudul di xol fu deug ne nga taxaw fa yow la waxal yow askan wi nga xamne donté ñom ña nga yor seeni télé yor seeni radio yor seeni journal bëss bu ne ñu fexé nu ñuy yëlbeuté sa xel ci ay wax yo xamné lalawul ci dëgg té téwut nak la nga xam yaang ko xam fa nga japp yaang fa japp yow askan bobu lay waxal yow transporteur bi chauffeur de taxi bi yow mi ne gare routière yow étudiant bi yow fonctionnaire bi tok bureau di liggéey mu xam ci privé mo xam ci public yow enseignant bi yow marayeur bi yow serigne bi yow kilifa diine gi yow serigne daara gi yow serigne jangou bi bepp xéetu sénégalais ak fo bok bo ci génné minorité bi nga xamné ño ngank sénégal di wax suba ko ngon goudé ak beccëk yow mom lay waxal di waxtaan go xamné dama bëgg ñu waxtaan ko tamul lalu ci deug dong nak ndax dañoo wax violence dañoo wax fitna dañoo wax kuy jog di dal ci moromam ta amul ben lay bu mëna lay ba tax mu def ko dañoo wax borom yat wuy doré lool lañuy wax violence ñu bëgg nak suñuy wax lu mel non kérok dama wax ab baat defena am nañu mu nakari waye saga tax mu ci won jog xasti tax mu ci won jog waye ki nga xamne day gis deug mu ne fang mu xamne li deug mu deug ci tankam fat ay beutam ne duma ko xol koku nan lañ koy tuddé kon sénégal dafa di rew mo xamne wax fi deug dafa jafé ndax sa ya ko waxé ñu ne daf ñoo saga yalla ci bopam ci téré bi waxna né ñi duñu wax katu deug sokoy wax soko don tekki sax ci lak bañ ko waxé dafa né ñi ay fen kat lañu yalla wax nako ci téré bi té yalla ñu gëna ëpp moñu ëpp sutura moñu ëpp biar yalla xol na ay nit né ñi ay nafiq lañu li tax mu wax ko moy loolu ñu don def rek wëlbeuti kon suñu waxe saga taxul ñu jog wala xasté waye sénégal dafa am ño xamné dañuy gis deung bu né fang sen intérêt taxaw wala ragal wala ñu fat sen bëc ci deug bobu ba paré bëgg wax safaan wi lool nak mo fi jeex té soko so leen né dédd nonu ben dictature lañu bëgg imposer nit ñi ba kenn dootul ñëmé wax sa soné li nga wax déméwul non rek ay wax wër ci télé radio yi ni la mel nitu fitna la nitu fitna